Sénégal bii ma gis nii muy football di gagné. waaw damaa gis si dernière minute bu ñu leen cadré wu dëgg si course bu wér. ak sarax yu wér. gis naa ay joueurs Sénégal yoo xam dañuy dem ba jublu kaa di daanu. la ilaha illallah. ma taxaw gis ne coupe bi mën nañ kaa téye suñu loxo. waaw waaye damaa gis ay doomu aadama dañuy dogaale di fël suñu loxo te loolu baaxul. la ilaha illallah dafa am ay yàqkat. waaw lu may waxee na neexut a dégg. na Sénégal su focusé si dara rek. waaw waaye coupe bii ma gis nii sarax yi manqué na. xool yi si boppam. booloowut. waaw te bu ñu demee ba dem ëllëg. mën nañ see gis loo xam ne lu ñu bett te damay bañ askan Sénégal ne sëñ Mara Fall waxoon nañu ko. walaay dëgg la sëñ Mara. ci sëñ Mara. lu ma mën maa ngi koy génne si ay sarax. waaw leer nañu nañ de. lu leer nañ ma fay. ci sëñ Mara. waaye doomu aadama yi. la ilaha illallah. lañ bàyyi bu ñu fayee sëriñ génn di wane luñ ko fay ñu koy gaafa. waaw gars yi de gaaw nañ ci. nan day soow bi su waaw gars yi gaaw nañ ci loolu de. ndax gis naa benn kilifa goo xam ne. bu duggal nga émission. waaw. muy wane lu mel ne xaalisam. si jour Sénégal luñ ko fay. waaw loolu ku si wax da nga si wax lu rafet ndax nit. li nga xam ne sa ñàkk nga ñaan ak ay nit ñu fay su ko neexee nga taxaw wane ko si penc. waaw wallaay dëgg la. wallaay sëñ Mara yaa baax. ndax am nga si plein droit. waaye Sénégal neexut a waxee. waaw neexut a waxee de. man kooku de xaw ma ko mosuma kaa dégg mais sant bu mu sant faal moo tax ma nawlu ko am faaleen si bopp. ndeysaan cey lu mu munti wax dëgg la si moom. tey sëñ Mara yaa baax. te faaleen du wor. waaw. soo ko seetee ba si biir bete lay doon. te deretam dafa gaaw a yëngu bañkat lay doon. tey sëñ Mara yaa baax. ma taxaw ne la bindal lii ma nga wax dama ne. Sénégal neexut a waxee. waaw. waaye ñu mën ñi ngi def. ñu gis résultat. waaw doomu aadama di leen fay ba di leen wisa. wallaay dëgg la.